juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu nam ko jukki waa coalition Yewwi Askan Wi bëggoon a amal ab jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi fële ca parti de l'unité et du rassemblement waaye nag loolu lee mudul antu dañoo fekk rek takk der yi daal di fees dell ca boobilee bërëb ba tax ñoom ñaalu nañ lu ni mel dina si dikk ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. ginnaaw bi ñu tegee loxo Ousmane Sonko placé ko ci mandat de dépôt ba noppi dak daal di tas partem bi di Pastef askan wi daal dinañu yëy yàbbi ci li ni mel Cheikh Tidiane Thiam moo doxoon daje ak ñenn ci ñoom reportage bi mu si amal di ngeen ko déglu ci biir xibaar yi. juróomi milliards yi doomu aadama yu teg juróom-benn million la ñu aar rek ci loraange yi nga xamante nag cigarette mën na ko indi bu ñu sukkandikoo ci organisation mondiale de la santé ci rapport bi nga xamante nag moom la ñu fësal ni ki démb ci altine ji di ngeen ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Afrobasket 2023 gaynde yu Sénégal naka daal dinañu qualifié ca quart de finale bi ginnaaw bi ñu daanee niki tey réew bu Égypte ëllëg nag ca quart de finale bi dinañ si am seen jongante ak Cameroun lay doon bu fukki waxtu suba daal di jotee mbokk yi lii lépp ab tënk la nees kiis ñu yaatal. waa coalition Yewwi Askan Wi bëggoon a amal niki tey ab ndaje ak taskatu xibaar yi fële ca siège bu parti de l'unité et du rassemblement waaye nag boobule ndaje mujjul antu li ko waral nag dañoo fekk takk der yi daal di fees dell ca boobule bërëb ñu fas yéene woon a amal bile point de presse lu ni mel nag leader yi fare ca coalition Yewwi Askan Wi daal nañ ko ñaawlu bu baax a baax di xam ne nag nekkul lenn lu dul ak jaay doole gu leen nguur gi di teg bile ndaje ak taskatu xibaar yi nag ñu fas yéene ko amal rek ginnaaw bi ñu tegee loxo kenn ci ñoom di leader bu Pastef di Ousmane Sonko fare ca boobule coalition bu Yewwi Askan Wi. moom leader bu Pastef Ousmane Sonko dañ ko mandat de dépôt nag niki dem ba noppi rek état bu Sénégal daal di jël ndogal rek ngir daal di tas partem boobu di Pastef ba tax ñi fare ci kujje gi ñu ci mel ni Bougane Gueye Dany parti taxawu Sénégal bi nga xamante nag Khalifa Ababacar Sall moo ko jiite Cheikh Bamba Dièye naka noonu plateforme F24 ñoom ñëpp nag daal di nañu génn ñaawlu li ni mel waaye tamit parti bi di Pastef bi nga xamante nag dañoo jël ndogal rek état bu Sénégal ne ko daf koy daal di tas ñoom xaatim nañ ab communiqué ñu ngi si xam ne nag jotaguñu benn këyit bi wane na rek daal dinañu tas seen boobu les parti ñoom ñi leen di si yokk na rek bés buñ ko jotee dinañ ko joytu fi nga xamante nag yoon may na leen ko waa parti Pastef di fàttali nag ñoom seen boobu les parti mosul dem ci ay jongante si seen ab bannière waaye nag ca atum 2017 rek dañoo dem ci bannière ndawi askan wi Sonko président la ñu demee woon ca 2019 Yewwi Askan Wi la ñu demee ca 2022. ci boobule mbir sax la ñuy desandi ginnaaw bi ñu ko placé mandat de dépôt moom leader bu Pastef Ousmane Sonko ba noppi rek daal di suuxal bile parti di Pastef askan wi moom daal di nañu yëy yàbbi ci lu ni mel ñoom nag li leen gën a soxal mooy jàmm ak dalu réew mi ñu dem ci jongante yi nga xamante nii ñëpp ci bokk mu am ci jàmm ak salaam Cheikh Tidiane Thiam ak Emmanuel Sarr dox nañ daje ak ñenn ci ñoom ñu seetaan. tey ci suba gi activité yi daal nay dooraat fii ci ndakaaru nga xam ni ñu ngi ci ab contexte sociopolitique buy wane ak dal ak jiixi jaaxal kii di Ousmane Sonko ñu dàq ko ci jongante njiitu réew mi war a xew ci atum 2024 lu ni mel jaaxal askan wi ci amal élection ci anam bu jaar yoon te mucc ayib. gëwuma ko wallaahi gëw man bu ma sañoon doo am parce que Sonko bu bokkulee bu yàlla bu élection yi am Sénégal na si dañuy xam njëriñu Sonko wallaahi azim ñun ñi dañu métti loolu parce que ñun Sonko ñun. lépp si moom lañ ko def parce que ndaw la ñuy ndaw te xam na ne bu yoree réew mi ñun ñii dañ si suñu njëriñ parce que projet yaa ngi. waaw mais c'est un justiciable comme tout le monde du dëgg parce que dafa def loo xamante ne yoon daf ko condamné man mii wax bu ma ko defee yoon condamné ma te je suis un sénégalais Ousmane Sonko gënuma nekk sénégalais du dëgg donc nit bu la yoon dabee téye la daf la war a téye. beneen jafe-jafe teguwaat na ci Ousmane Sonko ginnaaw bi ñu ko nëbbee jant mu di naxasal partem bii di Pastef mu nekk am ndogal bu mu jàpp ni ab complot la ginnaaw gis-gisu avocat yi. complot bu mag Sonko luñ ko fi accusé dafa violé Adji Sarr léegi jóge nañ si Adji Sarr ñu ne loolu amul Adji Sarr newul si dëgg mais la mot Adji Sarr tëjuñu ko léegi wala yoon topp ko. non parce que complot mënu fi am avocat dafay liggéey avocat bii kat défendre tey bu subaa mën na défendre Adja Sarr ci beneen côté mën na défendre un cas de vol ci beneen côté avocat bi xaalis rek lay wut du dëgg.
bureau national fësal nañ seen ab tontu ci ab communiqué ngir nasaxal parti Pastef jaare ko ci constitution bi. ëllëgu projet Pastef bi nga xam ne lu bari ci ndaw ñi dañ cee jokk indi na ak wuute ci gis-gisu askan wi. bañ a fekke se gisoo ndaw ñi instant yi la ñuy def nii ndaw ñi dañ ko fekke se bu baax wallaahi boo gisee ni Sénégal mel ni Sénégal démb boo xullee xam ne dëkk bi dana selaw boo xullee démb Sénégal nu muy doxee xam ne dëkk bi dana selaw parce que Sonko jàpp nañ ki dëkk bi day tàng Sonko xam nga ne yow ñu jàpp ko mooy dëkk bi mooy coow am na fi. Sonko moo gën a xam li xew xam na ne kaso la jëm yàgg na du tey comprendre nga donc discours haineux yi nga xamante ne moom dafa doon génn ci gémmiñam jëm ci un chef d'état wala jëm ci réewam ci ku bëgg a tabax réew yaa naa ku bëgg a tabax réew doo toj réew. Ousmane Sonko woon na ndaw Pastef yi ci ab publication bu mu jaaree ci page Facebook am ngir ñu wëyal seen ab xeex moo di jàmmarloo ak nguuru Macky Sall. ginnaaw loolu mi ngi jàpp ne li ko dal ndogal la lu jóge ci suñu borom. ëllëgu njiital Pastef bi jar naa xoolaat ci jamono ju ñuy waajalee ab jongante njiitu réew. ci ayu bés bi nemmeeku nañ ay jàmmarloo ci ay gox yu bari fii ci Sénégal waaye fenn na melul ni ki Ziguinchor ci jàmmarloo yi nga xam ne ndaw ñi dañoo génn ak doole di xeex ak takk der yi. li waral seen ab xeex moo di xeexal seen maire bi di Ousmane Sonko mi yoon teg loxo. bi ñu ko placé sous mandat de dépôt moom leader bu Pastef Ousmane Sonko ay jàppante rek la ñu nemmeeku fii ci diwaan bu Ndakaaru naka noonu ca Ziguinchor ndem bu fekkee nag taxul mu mel ni mu doon mel nag ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan fële ca diwaan bu Ziguinchor bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ju ñu dénk wàllum biir réew Antoine Félix Diome beneen nit tamit faatu na fële ca diwaan bu Pikine ñoom ñetti ñëpp nag ñu ñuy xamal ne ay góor lañ ba tax ministère bi ñu dénk wàllum biir réew mi di woote ak dal nag ba noppi di xam ne nag jël nañ bépp motukaay ngir rek mën a sàmmonteek jàmm gi ak dalu réew bu Sénégal. leneen ci ay xibaaru kuréel gi di organisation mondiale de la santé ñu ngi xam ne nag lu ëpp juróomi milliards ci ay doomu aadama daal dina leen wattu rek ci loraange yi nga xamante nag cigarette mën na ko jur jaarale ko ci ab politique bu dëppoo ak li nga xamante nag mën nañ ci sauver ay bakkanu doomu aadama boobu de lim nag buñ ko doon xayma mu ngi dëppoo ak juróom-ñaar fukk ak benn ci téeméeru doomu aadama yoo jël ci àdduna bi nekk nag résultat yi nga xamante nag mot na juróomi yoon buñ ko méngalee ak atum 2007 bile kuréel nag mu ngi xam ne lu ni mel ca juróom-ñeenteelu rapport bi nga xamante nag daal dinañ ko génne jagleel ko wàllum xeexum cigarette te ñu rendre ko public rek ni ki démb ci altine ji ñoom ñi lay rax si dolli di xam ne nag yile résultat li tax ñu am ko bokk na ci programme bi nga xamante nag jëloon nañ ko ngir xeex cigarette at yi ñu weesu ci àdduna bi rapport bu yeesu OMS bi nag di xam ne nag lu jege 40% ci ay réew rek ñu ngi waajal amal ay bërëb ya nga xamante nag dañ koy daal di fermer rek jagleel ko ñi nga xamante nag du ñu jëfandikoo cigarette. leneen ci ay xibaar Falémé ab dex la nekk ca département bu Saraya ca région bu Kédougou foofu nag ab gaal moo fa daal di suux ba juróom-ñeent ci ay doomu aadama daal di siy ñàkk seen bakkan ñoom ñi ne nag ñu ngi fekk baax ca réew bu Burkina Faso jile jéyee nag mu ngi am niki démb ci altine bi juróom-ñaari doomu aadama nag ñoo si jëcc rëcc bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu njëkk yi ñu am ñooñu la nag ñu ngi bëggoon a dem rek ca diwaan bu Mali. ginnaaw faatu ab liir bu amul ñaari fan fële ca hôpital Abass Ndao ci anam yu nga xamante nag jéggi na dayoo askan wi moom daal dinañu yëy yàbbi ci lu ni mel bokk na si li ñuy joxañ baaraamu tuuma yenn négligence yi ñuy nemmeeku ca bërëbu liggéeyukaay rawatina ci hôpitaux yi nekk ci réew bu Sénégal ñu teewlu micro trottoir bi ñu si Fatou Bintou Ndour defal àdd ci ak Emmanuel Sarr. man bi ma sangoo ba génn laa dégg xibaar boobu. ñaaw na métti na ndax kuy jur rek. lii boo ko déggee sa yaram war naa daw. ñu fa teg yaakaar leen képp ku dara metti nga daw hôpital soo demee ba yàlla may la jàmm nga yaakaar sa doom mu mujj ci lu mel nii loolu xam nga ni ku dul jaboot sax metti na la. ndax fii nëppal bi moo metti nëppal bi moo ëpp li ñuy wax léegi ni Sénégal du do may ga la dëgg la ku ñëw fël jàll. bi may accoucher dañ ma ni bul dugg salle d'accouchement te ñoom ma fa téye woon ma ànd ak sama fit ni leen si damay dugg. parce que maa xam lu ma yëg. da ngay am sa doom sax muy matu nga yóbbu ko matandik soo demee ñu lay toroxal di la maltraité. bi ma duggee doom bi ko yàlla defee mu judd gisuma kenn ku ko réanimé dañ ko yëkkati rek daal di ni kii est-ce que mi ngi noyyi ñu kii daal di yóbbu fere rek laxas teg. nañu jog xam ki def lii lan la ak lu tax nu mu ko duggee ba tax mu def ka. hôpitaux yi moom war nañoo gën a farluwaat ci malade yi fay ñëw. nit daal lépp looy liggéey
ñu di la ci fay mu war laa amal benn njëriñ war ngaa góorgóorlu ba boo jëlee xaalis bi sa conscience tranquille jaadu na ci hôpitaux yi jaadu na ci képp ko nga xamante yaa ngi jóg di liggéey bu mu mënti doon. ñu nekk ci station de service yi di jaayum carburant bi ñoom nag dañoo fas yéene banque seen loxo lu toll ci diiru ñetti fan doore ko niki tey ci talaata ji ñoom ñi la nag bokk na ci li ñu amal li ni mel ndax saay bu ay jàppante amee ci réew bu Sénégal dañuy faral di caxat-caxatee seen bërëbu liggéeyukaay ba tax ñuy yëgal seen ay client naka noonu jëwriñ ju ñu dénk wàllum pétrole ak énergie ci réew bu Sénégal di madame Sophie Gladima ñoom ñi la nag di xam ne dinañ tàmbaliwaat seen ab liggéey alxames ñeenti fan ci weeru août bu juróom-ñetti wax ci suba daal di jotee. ñu àddu wax ci xibaaru tàggat yaram gaynde yu jigéen yu basketball yi nag dañoo qualifié ca quart de finale afro basket bay am ca diwaan bu Kigali ñoom nag dañoo daan équipe bu égyptienne bi juróom-ñaar fukk ak benn ci juróom-benn fukk bi nga xamante nag la équipe égyptienne bi daal di am loolu la tax ndem bu fekkee dañoo ñàkk seen ñaari jongante yu njëkk yi jot a amal ca boobu les compétition réew bu Cameroun lañ fas yéene dajal ca quart de finale bi niki ëllëg lay doon niki tey nag ki nga xamante nag di Fatou Diagne ràññeeku na bu baax a baax ci seen jongante ak réew bu Égypte moom mi la sax daal dina si dugal lu toll ci fukk ak juróom-ñaari poñ. ci xibaaru tàggat yaram la ñuy desandi ba léegi équipe bu football bu Sénégal ñi seen at yées ñaar fukk nag dañ leen daal di éliminer ca juróom-ñeenteelu jeu de la francophonie bay am ca Kinshasa ci réew bu Congo ñoom ñi leen nag gaynde yu Sénégal yu ndaw yi équipe bu Burkina Faso daf leen a daan niki démb nag benn bal ci dara foofule ca stade Tata Raphaël nekk ca diwaan bu Kinshasa. ci boobule élément la ñuy jaar ndar képp xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi si yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon.